salaamaaleykum la famille, j'espère que yéen a ngi am jàmm. Seen mbokk Djibril Ndior mooy defaat résumé wala boog commentaire ci norme NFC 1500 bi. Donc naka ngay choisir sa section câble ak sa calibre disjoncteur. Donc disjoncteur 32 ampères, donc jagleel nañ ko section câble 6 mm wala section fil 6 mm, plaque de cuisson yi, parce que plaque de cuisson c'est des gros consommateurs. Donc disjoncteur 20 ampères, circuit spécialisé boo leen ko déggee moom circuit boo xamante ne warul bokk ak lenn. C'est comme tey mu dem directement ci lave-linge bi, lave-vaisselle bi wala four bi ah. waaw yooyu noonu bon circuit spécialisé la, waroo ko booleeg leneen, ok. Donc ngeen xamee ko noonu. Donc disjoncteur 20 ampères mën na yóbbu 6 prises bu nekkee ci cuisine, parce que cuisine d'habitude c'est des consommateurs. Donc bu nekkee tey chambre wala salon mën na yóbbu 12 prises, mais chauffage jusqu'à 4500 watts. Donc calibre à chaque fois section câble 2.5 la. Donc disjoncteur 16 ampères mën na gérer circuit éclairage bi, 8 points lumineux par disjoncteur, 2 circuits minimum. Mais bu fekkee da nga waroo dépasser 8 prises ah bu nekkee si 1.5 section 1.5 waroo dépasser 8 prises. Donc disjoncteur 16 ampères suite chauffage mën na jël jusqu'à 3500 watts ah bu nekkee volet roulant minimum benn circuit. Donc disjoncteur 10 ampères éclairage mën na jël aussi chauffage, mais maximum 2250 watts. Donc disjoncteur 2 ampères yi moom c'est pour les très faibles consos comme ay interphone ak bon sa rajo